الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أيها الإخوة فإن كثيرا من الدول العالم الإسلامي في هذه الأيام تحتفل بمناسبة ميلاد النبي صلى الله عليه وسلم الذي ولد في أحلك الأحوال من الأيام التي عاشتها البشرية من ظلم واضطهاد وتفشي الجهل والعادات السيئة وبحث الناس لهداية في عبادة الأصنام والأوثان حيث جاء الله سبحانه وتعالى ناديا للبشرية يا أيها الناس قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم mbokki ginnaaw bu ñu sante borom bi subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di seede ne amul kenn ku ñuy jaamu ja di jëriñ wala ñàkk jaamu ji di lor lu dul borom bi subhaanahu wa taala te di seede ne jaamu jooju amul lu mu ci nangu wala mu ko ci gërëm lu dul luñ ci ñëwee ci yoonu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokki suñu xoolee fan yii lu ëpp ci ay réew ci monde l'islam ñu ngi waajal wala di waajal feet li nga xamante ne nii mooy juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne dafa judd ci jamono yu gën a lëndëm jamono yu gën a métti ci li nga xamante ne ni mooy nit wala mooy dund nit ñi ci ay tooñ yu tasaaroo woon wala ci ay buntu xatal yu tasaaroo wala ci réer joo xamante ne dafa tasaaroo wala ci ay aada yu bon yoo xamante ne dafa tasoon ci jamono jooju ba nit ñëpp nekk ñoo xam ne dañoo xat dund gi métti lool ñëpp di gëstu di xool ana fan la ñuy wutee njub bi nga xamante ne nii moo leen di dindi ci réer jooju ak ci métti di dund yooyu ñu toog ba ci kanam dafa mel ni borom bi subhaanahu wa taala woo nit ñi ne leen li ngeen doon wër ak li ngeen doon seet ñëw na qad jaakum min allahi nuurun wa kitaabu mubin moo di ne dikkee na leen ci borom bi subhaanahu wa taala leer ji nga xamante ni moo leen di leeralal seen dund di leen leeralal seen mbir di leen leeralal lépp loo xamante dafa aju seen jëflante loolu ñëw na jóge ci borom bi képp ci yéen koo xamante ni topp na loolu dina ko génnee ci lëndëm yooyu mu nekkoon yóbbu ko ci ab leer loolu nekk loo xamante ne lépp nag mu ngi amee ci coobaro borom bi subhaanahu wa taala borom bi subhaanahu wa taala woowaat nit ñi ne la yaa ayyuha nnaas qad jaakum ar-rasul bil haqq min rabbikum yéen nit ñi li ngeen doon wër doon ko seet doon ko wër ñëw na te mooy ab yonent boo xamante ne mu ngi jóge ci borom bi subhaanahu wa taala kon fa aminu xayran lakum kon na ngeen gëm ko topp ko dimbale ko loolu mooy lu gën ci yéen mu nekk loo xamante ne nii lu am solo la beneen bi am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk koo xamante ne nii moo ëpp nattu ci yi nga xamante ne yàlla mu ngi koy nattu nit ki soo xoolee koo xamante ne nii bu muy juddu dafa fekk papam génn àdduna mu am ak yaayam 6 mois yaay ja génn àdduna mu nekk koo xamante ne nii maamam yor ko amam moom 2 at jëm ci 3 at kooku tamit génn àdduna mu nekk ak fi nga xamante ne ni mooy bàyyi taxam kooku yor ko dooleel ko ba yegg fi nga xamante ne foofu lay joxee message am mu ko doon dimbale bu baax a baax kooku génn àdduna mu amaat soxna soo xamante ne ni moo ko doon jàppale ci alalam ak ci darajaam kooku tamit génn àdduna mu am ay doom yi jigéen lu dolloog 4 ñëpp mu suul leen ci kanamam ba mu des kenn te mooy Fatima mu amoon 3 doom yu góor doom yi yëpp mu suul leen seen ndaw loolu nekk loo xamante ne mën nay wax ne ndax du ëpp lii nii ci nit te su amoon kenn ku mu dal ci ñun ñu tàmbale di ko gaafal
naan kii la mel nii la mel nii la mel ñu xool ku gën a tedd ci nit ñi moom la borom bi subhaanahu wa taala natt yoo xamante ne nii néew na lool nga gis ko ci ab nit mu nekk loo xamante ne nii lépp lu yàlla di teg nattu loolu dafa nekk loo xam ne coobareem la nit ki mënu ci dara mais ay gaaf mooy koo xamante ne nii da nga defut li nga war a def wala da nga melut li nga xamante ne noonu nga war a mel mais mbir yi nga xamante ne yàlla moo koy jël di ko teg jaamum ku ko neex loolu mbiru yàlla la nit ki amu ci dara loo xamante ne nii ab yoon la moo tax waxkat bi di wax ne fal mar'u min gayri nuurillahi fi zulamin wal waxyu lil qalbi misla ruuxi fi l jasadi mu ne leer dafa nekk loo xamante ne képp kuy leer lu leer bu bokkut ak leeru yàlla gi wala sunnay muhammad sallallahu alayhi wa sallam na la leer ne yaa ngi ci ay lëndëm mu ne nag waxyu lu muy def xol mu ngi mel ni ruu nu muy def ci ab jëmm ndax ruu soo ko génnee ci jëmm rek jëmm ji amatul njëriñ xol nag soo ci génnee ñaar yi nii waxu yàlla ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xol boobu deena mu nekk loo xamante ne ni mbokk yi lu am solo la ñuy fësal ci jamono bi lu ci bëri mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg mënul amee lu dul bëgg jëmmam ji bëgg léppam ba pare gënale ko sax sa bopp ak sa alal ak sa famille ak say wayjur ak say doom comme ni nga xamante ne moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee mu nekk loo xamante ne loolu mooy dëgg bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xamante ne da nga koy topp ci lépp lu mu nekkoon ndax suñu xoolee tey ñii ñun ñu fonk bëgg leen def leen ay royukaay daanaka moo xam leader politique la su nekkee yaa ngi ànd ak moom dimbalee ko ci projet yu mu yor dimbalee ko ci lu muy wax dimbalee ko ci lu muy tasaare yow ak sa bëgg-bëgg ana lan la ko mën a jëriñ mu ngi mel ni ki nga xamante ne nii dafa naan bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te amul dara luy feeñ ci ay kàddoom wala ci ay jëmmam wala ci dundam loo xamante ne mu ngi tegtale lu wane ne bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon mbokk yi loolu tamit dafa ñuy won ne jamono yii nii dañoo war a delluwaat nattaar suñu bopp nattaar suñu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci toppam ndax li nga xamante ne ni mooy bëgg yonent bi dara du ko dëggal lu dul topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax moom la woykat bi di wax ne taasil ilaha wa anta tadda'i hubbahu yaa ngi mooy borom bi subhanahu wa taala ba pare di wane ne kii nii bëgg nga ko mu ne loolu de nekk loo xamante ne ni sori na lool ci déggin su nekkoon sa bëgg bi ngay bëgg yàlla wala bi ngay bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg la ci yow innal muhibba liman yuhibbu muti'u ndax nit ki képp ku mu sopp bëgg ko dina nekk koo xamante ne da koy roy moo xam ci kaddu ya la moo xam ci jëf ya la moo xam ci melokaan ba la mais suñ ko xoolee tey jii ne dañuy gis ne dafa sofaan lool da ngay bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn côté boo xamante ne dafa aju sa bànneex rek mais leneen lu si des yëpp dafa mel ni nekk nga koo xamante ne ku ko sori nga lool mu nekk loo xamante ne ni war nañ ko nafaraat rawatina ci jamono yii nga xamante ne moom la ñu nekk ñu bëri di ci fàttali ko juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan borom bi subhaanahu wa taala moom mi nga xamante ne ni moo yor lépp te mooy baaxal lépp yàlla na yàlla dëggal bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu xol dëggal ko suñuy kaddu dëggal ko suñuy melokaan ak suñu jëf loolu yàlla am na ko yàlla nañ ko yàlla defal aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallim ala ashrafil mursalin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd mbokk yi ginnaaw bu ñu santaate borom bi subhanahu wa ta'ala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg-dëgg nekk na loo xamante ne ni dina feeñ ci yii nii yu ci njëkk mooy di ko tagg ndax suñu xoolee li nga xamante ne ni mooy woykat yi nga xamante ne ñoo jaar ci jamono ba yonent bi amoon ci kuñ naan Hassan koo xamante ne ni moo nekkoon taggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku nekk ci ñoom dafa am fu mu féete woon am na ñoo xamante ne nii lépp luy wax ak képp ku jam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ la tontoo ci kaddu dina nekk lu doy sëkk am ñoo xamante ne ni macha allah ñu mel ni ñoom Xaalid nekkoon ñoo xamante ne ni défendre l'islam seen doole ak seen i jaasi nekkoon loo xamante ne lu ñu mënoon la ñu mel ni Abu Hurayra nekkoon ñi nga xamante ne défendre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala bëgg ko feeñal ko ci dajale lépp loo xamante ne ay waxam seggi ci loo xamante ne nii lu baax la lu wér la ak li nga xamante ne dañ ko ci dugal denc ko ba nga xamante ne nii mun na yegg si ñun tey comme nu mu yeggee ci ñun moo tax am na ay woykat yoo xamante ne nii wax nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax yoo xamante ne nii mun nañ wax ne nit pour mu waxati ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du yomb
moo tax kii di wax ne maa fi lxalqi misla muhammadin fi lfadli wal axlaaqi wal irfaani law xaawala alshucaraau wasfa muhammadin wa ataw bil asfaari min al azwaani maada yaqulu alwaasifuuna li ahmada bacda allazi jaa fi lqur'aani mu ne amul yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ku mel ni moom ci ay jikko wala ku mel ni moom ci tedd wala ci mel ni moom ci xam lu baax mu ne boykat yi suñu daje woon ñoom ñëpp di jéem a melal yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay melokaanam moo xam ay jikkoom la moo xam melokaan nu ko yàlla binde moo xam leneen doon nañ bind ay téere yu dul jeex te loolu duñu pare mu ne ñuy tagg yenent bi wala di melal yenent bi ana lan la ñuy wax ci yenent bi ginnaaw bu ko yàlla borom bi subhaanahu wa taala taggee ci alquran ndax kenn mënatu na ko tagg lu ëpp wala lu gën a màgg wala lu gën a rëy lu ko borom bi subhaanahu wa taala taggee mu nekk loo xamante ne ni Hassan di wax ne wa damma al ilahu isma nabiyi ila ismihi iz qaala fi lxamsi almuazzinu ashhadu wa shaqa lahu min ismihi li yujillahu fa zul arshi mahmudun wa hadha muhammadun di wax ne yàlla borom bi subhaanahu wa taala mooy ki nga xamante ne moo jël turam lënkale ko turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamante ne kuy nodd ku ne wala kuy liqaam ku ne soo waxee ashhadu an la ilaha illa allah da nga ciy teg li nga xamante ne mooy ashhadu anna muhammadan rasulullah ba pare mu jël turam dagg ci dabal tëggal ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab tur mu ne yonent yàlla borom bi subhanahu wa taala mooy mahmud mooy koo xamante ne nii ku ñu sant la te muhammad mooy ki nga xamante ne ni kuy sant la nga gis ne daanaka ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk fu ñu jógee mais ci tëggin la ñu wuute moo tax beneen waaye di ko tagg di wax ne kullu nnaasi tuuladu summa tufna wa wahdaka anta milaadu lxayaati wa kullu nnaasi tuzkaru summa tunsa wa zikruka baaxin fi salaati turaddiduhu lmaazinu fi kulli waqtin wa tanbadu bihi alqulubu ila almamaati wa qad taclu almakaarima qadra qawmin wa yaclu fiika qadra almakrumaati mu nekk loo xamante ne mu ne nit ñëpp dañuy juddu dundu dee ñu fàtte leen ba mu des yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xamante ne nii turam dafay des ci julli ndax sooy julli da ngay tudd turam sooy nodd da ngay tudd turam sooy liqaam da ngay tudd turam mu nekk loo xamante ne nii soo xoolee daanaka mimbar yi ak sooroor yi dañuy bamtu ab turam waxtu juróom yëpp te xol yi dañuy dund ci bëgg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba dee ñëwal leen lii yëpp nekk loo xamante ne nii lu ñu war a bàyyi xel la te xam ne dëgg-dëgg bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy défendre ko mooy topp diinam mooy sa dund lépp nga roy ko ci moom loolu mooy dëgg bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu ne taasil ilaha wa anta tazharu xubbuhu hada maxaalun fi lqiyaasi badiicu law kaana xubbuka saadiqan la ataatahu inna almuhibba liman yuhibbu mutiicu mu nekk loo xamante ne ni su nekkoon ne sa bëgg-bëgg bi nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg la ci yow doon nga ko topp ndax nit ki ku mu bëgg ku ne kooku lay roy kooku lay topp di ñaan borom bi subhaanahu wa taala moom mi nga xamante ne nii moo yor lépp yàlla def suñu kàddu yëpp nekk loo xamante ne nii bëgg yonent bi la ak roy yonent bi la suñu melokaan nekk melokaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu xol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fees ku del suñu dund lépp fees bëgg yonent bi ak toppandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba dee fekk ñu ci loolu ñu wuyu ji beneen borom bi te mu bu gërëm ñu loolu yàlla am na ko te mën na ko yàlla nañ ko yàlla defal allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fi al-akhirati hasana wa qina adhab an-nar wa adkhilna al-jannata ma'a an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha fa anta khayru man zakkaha أنت وليها ومولاها فنعم المولى ونعم النصير اللهم اجعل السنغال بلدا آمنا مطمئنة سخاء ورخاء وسائر بلاد المسلمين وصل اللهم وسلم على حبيبك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا